yan taxawaay lañ mën a taxawaay ba nit ñi mën a xam njëriñu gaa yu baax yooyu ci jamono ji loolu lañ lay laaj. njëriñal gaa yu baax yi ci jamono ji ñaari bunt la am si ñett ñaari bunt yi. benn bunt bi mooy ñu jaar ci aarifoone yi ñu xamal la seen yoon nañ fa ñu jaaroon nañ daan def ak lañu muñoon nga jéem a roy ñooñe ci loola àgg fañ àggoon wala nga jege ko wala nga àgg ci texe boo xam ne moom la ñuy wax saadatul abadiya sarmadiya texe goo xam ne texe di nekkul ci gannaawam wala sa bopp nga sóobu yoonu tasawuf mooy yoonu tërbiya nag ba tey du jeex ndax bu gàddaay jeexul tërbiya du jeex tërbiya am na jëmm yoo xam ne nit na ñoo ma leen di tërbiya ki leen di tërbiya benn muy aarif wala muy mutasawif wala muy waliyu boo xam ne du majzuub wala kenn rek ci gaa yu baax ñoom wala malaayika dana am ñoo xam ne malaayika leen di tërbiya am ñoo xam ne Seydina Xadir moo leen di tërbiya lépp ngi aju ci nammeel ga ak seetu xol ak bëggu nit ki lu baax ak xëram ca nit nag bu bëggee lu baax xër ca daf koy jaral sonn ci di ko toppatoo jaral ko yàq ay nelaw jaral ko dog ay soxlaam jaral ko bàyyi li bëggoon ngir di wut li ko ko gënal te li ko ko gënal di yàlla bu fekkente nit ki dañu wax ne mu ngi tàmbale ci al muridu sadiq al murid rek moo tekki koo xam ne kii seet nga ba bàyyi adduna yàlla doo nga la moom nga bëgg nga seet nga jaar ci yoon bi nga xam ne ci nga koy amee nga nekk ca te àggagoo kooku mooy al murid benn mu dëggu wala mu ñàkk a dëggu ndax li ñuy wax ne murid ñett la murid ak marid ak mariraloo daan ko di waxtaane murid ak marid ak mariraloo murid ci boppam moom bu fekkente ne ñàkk dëgguwul ak ñàkk a dëggoom mooy pas-pas bu dëgërul ba nga xam ne day jubal tey ëllëg mu dëngal day sawar tey ëllëg mu tàyyeel day jëf lu baax ba mu yàgg mu yokki ndax dafa amagul kashfu gisagul li jëf lu baax di jëriñ suñu borom wane bu ko kumpa yi tax mu xemmem ko ba coono yi muy sonn du ko yëg kooku nga xam ne léeg-léeg day sawar léeg-léeg day tàyyeel lii aw yoonam mooy fekke jotaay yi ñuy waxtaane yàlla jàng alquran julli ci yonant rawatina salaatu ala nabi yi nekk ci xaside yi sëñ Tuubaa yi des murid su fekkente ne saxal na jëf bokk na ci jëf yi gën jëf ju nit ki saxoo sëñ Tuubaa wax na ko ci masaalik bi wa maa yusaffi alqalba wa huwa maa quddi minhu wa in qulli la qaalahu alxakim jëf ji nga xam ne mooy seetal xol te xam nga ne xol moom bu ñu ko fóotee ba mu seet rek jaam bi mën naa àgg fu ne mën naa am lu ne li koy jëf nag mooy sax jëf ji nga xam ne da nga koo àttan mën ko nga bañ a fexe ba jëndal ko bañ koy bàyyi ba mu yàgg nga dellu si waat ak lu mu néew néew nga saxal ko rek nga xam ne doo ko bàyyi mukk loolu dana fóot xol fekkee ne sax na ci loolu fu mu dégg lu baax mu jaral ko di wattandiku di daw lu bon da nekk murid sadiq nag bu fekkente ne xamagul ku koy àggale ci yàlla ci fi mu nekk waaye bëgg na ko gannaaw bi nga xam ne dogu na ci loolu te fu mu toll day bàyyeeg boppam daf koy bàyyeeg yàlla teewlu ak ñàkk solo ak doyadeem ak ñàkk kàttanam di ñaan nag suñu boroom ci biiru toroxloom di ko ñaan mu wan ko yoon wi boole ko lu ko àggale moo xam jëf lay doon di ko àggale wala jëmm di ko àggale wala béréb bu ko àggale ndax béréb yi ak jamono yi ak jëmm yëpp bu ci nekk dañoo am ay rawxaaniya ëppalante boo gisee ñu naan jëf julli ci béréb sàngam wala waxtu sàngam wala weer sàngam nga jëf te nangam moo gën nanga bi jëf jooju ci béréb sàngam rawxaane yu maanaam barke yi ëppante ci béréb yi ak ci jëmm yi ak ci jamono yi moo koy waral waaye nga xam ne nag dafay làmb yoon woowu nga xam ne dëggu na moom li mu wax dëggu la ci moom murid la maanaam ku bëgg àgg ci yàlla la du xeeb dara ci lu baax te du tayeel du sàggan ndax dañu ne lu baax bu ca xeeb lenn ndax xamuloo fan la yàlla def sa texe ci jëf ju mu doon lu bon bu ca xeeb lenn ndax xamuloo fan la yàlla nëbb texee di nit bu ca xeeb kenn ndax xamuloo xaritu yàlla kan la ci nit ñi ba mu jeex kon ñi nga xam ne noonu la ñuy def ba jëlale naa xam gaañu baax ñooñu waaye bokk ca moo di góorgóorlu rek Imaam al-Ghazali radiyallahu anhu nee na
feek sa roo gi sa noogaa ngi dem ak a dellu si sa mbir nga ci sa loxo mën nga baax mën nga bon mën nga texe mën nga texee di kon mu ngi aju ci gannaaw yàlla sa itte rek boo déggee ak tarbiyatu bil himmati tarbiyee nit ci himma itte lay tekki itte joo xam ne mooy di fuglu nit ki di ko contrôler di ko def loolu baax dox digganteem ak lu bon di ko fàttali di ko jëfloo di ko sant di ko digal di ko tere mooy alhimmatu di ko tegtal jëf yu rafet yi ak jamono yi mu gënee jamono yi nga xam ne waru koo nelaw la mu warul a lekk ak fa mu war a yem ci lekk fa mu war a yemale nelawam waxtaanam na mu koy limité yépp ki nga xam ne moo lay tarbiyee di la jaarale ci loolu mooy ak tarbiyatu bil himmati rawatina nag daraje yi ci murabboon yi ñii tarbiyee ni ñu ëppante xam-xam ni ñu gën a jegente yàlla ni ñu gën a amee maarifa noonu la ñu ëppalantee jëmm yi ñuy tarbiyee itam noonu la ñuy wuutee ndax da ngay gis jëmm joo xam ne dana dekk ci tarbiyee bi ñeent fukki at soog a àgg ci suñu borom nga gis koo xam ne ñetti at lay am daal di àgg ci suñu borom nga gis koo xam ne fukki at lay am àgg ci suñu borom tabaraka wa taala gis nga soxna soosu ñuy wax Rabia al Adawiya bi ñu koy jaay ca marché ba mu nekk jaam ak jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi takk seeni gëléem ak seeni fas di jóge ci ay dëkk di ko siyaare si ñetti at rek la gis nga Cheikh Ibrahim ibnu Adham ak ñu bari ci gaa yi xam ne seen jihaadu nafsi yàggul am na ñoo xam ne nag bokk nañ ci ñi gën a mat te seen jihaadu nafsi yàgg am na loolu seen rëyu mbir itam moo koy waral si Abdul Qadir Jilaani am na ñaar fukki at ci àll bi am na at moo xam ne day naan rek te du lekk am at moo xam ne day lekk rek te du naan am at moo xam ne lekkul naanul Seydina Xadir mas na ko fekk ci béréb ne ko kooku Abdul Qadir mu ne ko waaw mu ne ko xaar ma foofu nga taxaw Cheikh Abdul Qadir nekk ci béréb ba ca déwén sa Seydina Xadir rombaat ko ne ko yaa ngi fi ma la bawoon mu ne ko waaw mu delluwaat ba cati ko fa ba ca déwén sa mosoo ga ñëw yeewi ko nga xam ne li tax ñu ne yoon yi jëm ci suñu borom tabaraka wa taala mu ngi toll ne nooyi bindee fi moo di yoon yu bare lañu daanaka jëmm ju nekk ak li gën a gaaw ci yow jëf ji gën a gaaw ci yow loolu moo tax ma ne a cheikhul murabbi bi mat al muraqi day xam ku nekk la koy ak gaaw a àggale xam ku nekk jàngoroom xam ku nekk la koy faj loolu sëñ bi mat sëñ dëgg moo koy def ndax dafay xam lépp xam ñëpp kenn ku nekk mu xam li nga xam ne moo war ci yow xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lañu kenn ku ci nekk ci murabbone yi la nga doon na ci moom yonente bi alayhi salatu wasalaam bi muy dem kër Sidna Alioune di koy yee mook sayyidatuna Fatima radiyallahu anha naan leen jóg leen julli romb na sayyidatuna Aïcha mu tëdd mu romb ko te yeewu ko waxu ko dara nga xam ne bi muy wax Seydina Abdullah ibn Abbas naan ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli ndax waa ju baax bu doon julli guddi ko Seydina Abdullah ibn Abbas déggee bàyyeetul julli guddi nga xam ne day seet diw ne ko defal nangam wala nit laaj ko ne ko ana lu gën ci topp yàlla mu ne la nangam fekk yow sa xaal la la tontoo mel na ko tey nit koo xam ne dafa sàggane ay ñaari waajuram dikk ne ko waa ana gan jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla moo gën xeetu ci jaamu yàlla yi mu ne la xanaa topp ñaari waajur nga gis koo xam ne dafa foqale dégg nga koor metti ci moom wala dafa ragal koor dikk ne ko ana ban xeetu jaamu yàlla gën ci jaamu yàlla mu ne ko woor ba yi fi jeex nga xam ne kon kenn ku nekk ak yoon wi ñu lay war a jaarale waaye kii jaarale moom day xam kenn ku nekk fa mu lay jaarale ak la gën a gaaw ci yow yaa gaawaay bi nag moom mi ngi aju ci tabia nit ñi rek ak seen am si seen i misage ci tontu loolu waaw